بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والصف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعملون بصيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم لا يسمعون وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عابدون. الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فوت من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي أدى الأمانة وبلغ رسالته وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara te di leen di baalu ax di sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi tedd bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne kontaan nañ tey bu baax ci li nga xam ne moo am nii ci suñ daara tey di daara alquranul karim kër yaay Sofi soppe nabi ci Zac Mbao cité Total lo 35 mu nekk daara joo xam ne nag ñu nag ndongo yi ngeen di seen ñoo ci bokk nekk di ci góorgóorlu di ci jàppalante waaye tamit ñu ànd ci ak ki nga xam ne mooy directrice su daara ji di yaay Sofia Diouf ak borom këram di Alaaji Madike Sow ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy membre fondateur daara ji ñun ñi di wax nag ñoo tudd oustaz Aliou Niang ak suñu beneen naataango bu ñuy jàppale ñu koy wax oustaz Ablaye Diagne yàlla dafa def mu nekk ci ngànt tukki ñu ngi koy ñaanal mu dellusi ci jàmm di wax ne ni ngeen ko gisee nii rek noonu la demee macha allah xale yi ñu ngi nii ñi ñooy xale yu góor yi xale yu jigéen yaa ngi nii ak seen i muuraay macha allah yu jekk di wax ne am na ci nag ay xalqaat maanaam ay équipe ñoo xam ne ñi ngi toll ci liir ñii ñi ngi toll ci jàng ci aliwo ñii ñi ngi toll ci jàng ci téere yi ba macha allah daal muy liggéey boo xam ne daal ñi ngi koy sant yàlla bu baax bi mu ñu wërsëgalee mu nekk suñu liggéey ci alquran nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na si alquran ci hadis mu ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi def ko métier di ko jàngale kon ñu ngi ciy sant yàlla bi ñu ko yàlla tànnalooxee waaye dajale ñëw nag comme niñ ko waxee léegi ñaari membre fondateur yi nga xam ne ñoom ñoo taxawal daaru ji assuré ko ñu actif ci liñ nekk bëgg alquran waaye bëgg liggéeyal diine rawatina nag liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii ci Zac Mbao nga xam ne macha allah ñi ngi am ay yéene ak i naal yoo xam ne bëgg nañ daal daara ji egg fu raw foofa yàlla na ko yàlla def ñu bokk fekkee lépp xale yi fi toog yëpp yàlla may leen ñu niñ toogee ni ñu wattoo ko alquran ñoom ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam naa ne dañuy ubbi rek seet ci ñi nga xamante ne nii ñoom lañ bëggoon a barkeeloo ci alquran ji comme tey yëfi alquran la wala bésub alquran la su ko defee ñu ñëw may ñu tuuti ay aaya alquran yuñ mën a barkeeloo kon Issa bu fekkee jàppandi na mun na ñëw Issa Faye wan najmi iza hawa
ما ضل صاحبكم وما هوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل بما يليك Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy lekk na wax bismillah te nga lekkee sa loxo ndeyjoor te nga lekk ci sa place te nga xool ci li ngay lekk. Qaala rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam suumu tasihu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor leen ndax ngeen wér. damay woon ndox balaa ma wax bismillah ma raxas samay ñaari loxo ba ci digg jaray ñetti yoon ma galax niku ñetti yoon ma sarax niku ñetti yoon ma salamu ñetti yoon ma raxas sama loxo ndeyjoor ba ci conc bi ñetti yoon ma raxas sama loxo càmmoñ ba ci conc bi ñetti yoon ma masa sama bopp ak samay ñaari loxo ma masa samay nopp ma raxas sama tànk ndeyjoor ba ci ndeyjoor bi ma raxas sama tànk man ba ci ndeyjoor bi wax ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أعرج المرعى فجعله حساء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسر. لله الزاكيات لله الطيبات الصلوات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na gëm yàlla gëm alaaxira kan na ko teral. wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yu'minu billahi wal yawmil aaxir fala yu'zi jaarahu. Nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gëm yàlla gëm alaaxira
su'an wa sadaqadu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ilmullahi shifaa'ul qulub Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla mooy wéral xol rawal Buxaari moo ko solo Sénégal yàlla lañu gëm Ahmad lañu gëm Ahmad lañu xam Alquraan lañu gëm moom mooy àtte duñu nangu keneen mu di ñuy dicté duñu nangu keneen mu di ñuy dicté occidenté leen seen gëm-gëm yi lu ñu Ahmad jox duñu ko bàyyi mukku Alquraan duñu ko fàtte moom rek lañu gëm moo wara àtte moom rek lañu gëm moo wara àtte rey ngeen suñu baay rey ngeen suñu maam booleeg nañu lu wa doyam xeex Cheikh Umar xeexal Maba jàpp di génne Ahmadu Bamba jàpp di génne Ahmadu Bamba